ma fi yegg ba waati te génne ma ñaari baat yi dama dégg ñu naan le roi Afrique ndeysaan waxuma la Afrique waxuma la mbala waaye képp kuy dee micro yaay papaam képp kuy dee micro di woy yaay baayam guddal fan yàlla na yàlla sàmm merci beaucoup Dip nee na Youssou Ndour yaay baayu waykat yëpp muy concert bi nga xam ne Youssou Ndour doon na ko def invité si Dip Doundou Guiss loolu nag indi polémique ku nekk ak ni nga ko gisee ku nekk ak ni nga ko interprété mais Dip Doundou Guiss su ne Youssou Ndour yaay bàyyi waykat yëpp waykatu mbalax maa ni bëri na lool ndax jamono ji Wally Seck Sidi Diop ak ñeneen ñi nga xam ñoo topp si ginnaaw Wally Seck ak Sidi Diop ay waykat lañ mais lan moo tax Dip wax loolu parce que Youssou Ndour roi la ci mbalax mën naa ni tamit il est international fépp ak fi mu yóbbu musique génération bi fi nekk kenn yóbboogu ko fa àdduna bi yëpp xam nañ ko Youssou Ndour et puis Dip ku respecte Youssou Ndour la ndax defaloon na ko benn son tuddee ko Youssou Ndour son boobu tamit indi woon na fi coow lu bëri ndax ku nekk classe nga fi Dip Doundou Guiss traité ko faramason lu nekk wax nañ ko mais Dip ba léegi dafa garder loolu moo tax bi mu ñëwee mu dëggalaat ko ni ko yaay bàyyi waykat yëpp Sidi Diop dina si gis boppam wala Wally dina si gis boppam wala keneen ak keneen loolu xëy na seen xalaat la mais je ne pense pas ndax ku nekk yaa ngi koy interpréter nu mu la neexee te donc loolu moom xalaatu nit ku nekk la bañu lañ ko kenn ba ci Facebook sax maa ngi fa jël benn post ku ñu wax Mamadou Maron moom mu ni mënoo rapproché ngaaka lëmbalal Macky ba pare nga tourné nekk géwalu Youssou Ndour mënoo rapproché gars yi di job ak naar bi ba pare nga tourné di job ak Orange franchement Dip je te comprends pas waa ji nag li mu wax est-ce que lu ñu mën a comparer la ndax Dip dañ koo invité rek mu wax xalaatam ngaaka tamit bi muy dem ci président xëy na loolu président mu yitoo woon pour ngaaka woyal ko feccal ko ci kanamam naar bi ak Orange est-ce que tamit benn lañ parce que naar bi dañuy carte Orange tamit maanaam kër la goo xamante ni këru communication la donte nañu doxale ci Sénégal moom yaa doy na waar ndax connexion bi mooy loolu yokku nañ données yi maanaam soo bëggee jënd connexion tey ñu wàññi ko suba ñu yokk ko soo waxee ci côté boobu d'accord mais opérateur la boo xamante ni dafay ñëw pour liggéey kon je ne pense pas que Dip Doundou Guiss li nga ko bëgg a comparer ci carte ak loo xamante ni bokkul carte mënuñu yem donc loolu sama xalaat la yéen tamit gars yi Mamadou Maron mi nga xamante ni maa ngi ko jëlee ci Facebook li mu wax ni est-ce que yenoon na maanaa wala yenuwul maanaa yéen tamit seen réaction aussi commentaire yi te boo leen réactionné ba pare ngeen abonné yéen ñi nga xam yéen a ngi doog a dugg ci chaîne bi.